booy wër naa fekk rek di wër fi mistake rambaaj ak ñu mën a ñu dàq duul ci Sénégal télé bu dàq duul rajo bu dàq duul demal TFM booy wër ñu dàq fen booy wër ñu dàq duul ci Sénégal rek télé rajo bu dàq duul demal TFM nga jàpp sa ñàmbur ay man mën naa defal sama bopp de te dootuma leen ko may nag wax naa président Sonko lu muy dégg et dès maintenant je vais appeler mon avocat bu ngeen toogatee seen plateau yooyu dama fenal seen plateau yi laa ni fekk barki alquraanu karim ak weeru koor guñ ne bu ngeen may fenalte seen kii bi kii wax di nga bëgg a génn si di nga bëgg a génn yow fi nga def émission mu tëla yéen waa TFM yéen a njëkk a taxaw jàppale si Ousmane Sonko yéen a njëkk a taxaw naan Ousmane Sonko tale fixe laak Ousmane Sonko moom ndaw seeg Ousmane Sonko lii laak Ousmane Sonko dàq nañ ko yéen a njëkk a génne article boobu ñun lépp fi la ñu fekk booy wër ñu gën a naa fekk si àdduna demal TFM topp mais parce que yéen a ko def bu leen invité ngeen dem du ngeen bàyyi ngir yàlla TFM Sen TV du leen bàyyi ngeen kuraa leen ay fan yii passé am nañu ministre yu ñu invité woon TFM monsieur le ministre da ko ne dew ma je peux pas venir dama am empêchement très bien fan yii ñu ngi invité ay ministre ñu dem ñu lànk ne duñ dem parce que ay naate xale nu man borom dëj bi nag mën naa jooy suma dëj man je sais me défendre tout seul man kenn mënu maa défendre waaye dama leen honorable Guy ñi nga bañ la posé question boobu noonu da nga leen war a war a def awo invité leen Azura lu tax duñu ma invité ñoom lu tax duñu ma invité bàyyi leen TFM bàyyi leen di dem TFM ngir yàlla yonent bi lépp lu ngeen bëgg a jàllale am ngeen seen cellule de communication bind leen ko foofu noonu parce que ñoom bëgguñu Sonko TFM ñoo gën a bañ Ousmane Sonko si àdduna booy wër ñu gën a bañ télé bu gën a bañ Ousmane Sonko jàppal TFM ak Sen TV ay naafeq ñoo fa nekk bëgguñu Sonko dañuy lem boo waxee ñaan non way Ousmane Sonko PM nangam ñun xam nañu bëggu leen Ousmane Sonko yéen waa TFM ñun xam nañ loolu ñun mais bu ma balaa ma dégg yenn patriotes yi naafeq yi waaw TFM diw mu ngi TFM diw mu ngi nangam du ngeen jël TFM ngeen croix ko nii man du ngeen xam suma jikko ji du ngeen ko xam mukk suma fulla gi ma xam bu ko ñeneen ñi xamoon barke alquraanu karim télé yu bëri effacé wu nañu parce que tey bu ngeen demee bay toog ñuy laaj ci yenn questions yi di naqal Ousmane Sonko di naqal son excellence TFM mii li mu bëgg loolu la parce que bëggul son excellence réussir man nag maa koy wax nag man bu ngeen sañoon ñu ne Diomaye du réussir ak président Sonko seen xëy loolu moo si nekk ay nit yu bon na nekk TFM ñu bon seen njiit moo njëkkee bon ndax moom li mu def xam na ko baax du moom deful gars yi nag ñu ngi ñëw si ay dossier am nag waaye man kenn du ma fenal man képp ku ma waxati loo xam ne waroo ko wax dinaa la fekk TFM nañ ma jàpp man waaye dañ ma jàpp ci dëgg booy wër naafeq booy wër nit ñu gën a imbécile damal TFM toog ay naafeq ñoo fa ne kenn bëggul Sonko kenn yéen patriotes yi ñun lu tax mënuñu am fulla lu tax ñun mënuñu am fulla suñu boppa ñun lu tax mënuñu am fayda waaye topp TFM topp Sen TV lu ñu wax ñu partagé ko ñii bëgguñu Sonko ak Diomaye bëgguñu ko dañuy def semblant ne bëgg nañu ñoo di def nii ay article di génne bëgguñu kenn boo xoolee seen journal bi ñu xëyee soo ngoon Sonko Diomaye amuñu benn argument kenn nawlawu leen kenn bëggu leen tey seen page yi ngeen yor muy Facebook yeeg TikTok yi ngeen yor nii WhatsApp yi ngeen yor moo gën a am audience que TFM mais nit ko bu la bëggul bu ko bëgg am na ay ministres yu ñu doon invité waa TFM dañ ñoo taxaw ne carrément demuñu carrément mais lan moo tax yéen ngeen bëgg dem
yan moo tax yéen DG yéen député yi ngeen bëgg di dem ci ay TFM di bëgg ut di leen may audience à part ça ngeen bëgg ngeen Sonko bëggu leen Sonko man maa leen koy wax nag man tey bu ñu leen wax tey Assane bu waxee lu ñaaw Ousmane Sonko da ngeen fa toog ñu li posé yenn questions yi parce que da ngeen koy posé il faut ngeen répondre il faut ngeen défendre ko mais mënul leen défendre vous savez pas défendre Ousmane Sonko vous ne savez pas ñun bu dee xeex ñoo leen ko dàq bu dee jàng nañu ñu ngi bu dee yaru ñoo leen gën a yaru bu dee xam réew mi gën nañu xam réew mi amul fu ñu dugg nag ñun amul lu ñu gisul waaye à partir d'aujourd'hui man waa dama leen wax Sen TV TFM képp ku ma dégg da ngeen wax suma tur dinaa dem foofu noonu wan leen ne réewu leen seen bàyyi juru sax ay ñun réew man maa leen wax naka la ngeen di réewee yéen na leen dem ma ne leen daf leen ñenn ñi comme ñenn certains ministres yi bi ñu leen invité TFM dañ leen demuñu loolu mooy fulla ak fayda TFM ban njëriñ la amal gouvernement bi TFM lan lañ mës a def lu baax barke démb ñoo jàpp Ousmane Sonko yàq lu mel ne xamee tasaare ko àdduna yëpp jot ci tey ñoom ñooy tagg Ousmane Sonko man gëwuma TFM gëwuma leen seen baay mi nga xam ne sax moom TFM gëwuma ko man sama bopp laa gëm man gëwuma kenn si àdduna man am fee ab gët man yàlla laa yaakaar mooy mbindeef doomu aadama man je suis tranquille chez moi maa ngi cool chez moi waaye ji bu ngeen yee ne si man nag du ma ko yee de du ma ko yee nag waaye dinaa lem suma dinaa xar su juróom-ñaari yoon taxaw di leen xaar di ngeen bëgg ñi bi mu tëlee waaye nag maa ngi gërëm Abbas Fall monsieur le ministre Guy Marius Sagna Abbas Fall sauvé na la de barke alxuraanu karim Abbas Fall sauvé na la de bàyyi leen di jàpp nit ñi naan ay sympathisants la ñu ñun duñu ay sympathisants Guy fii ñëpp Pastef lañ bokk fii mu amul kenn ku bokkul Pastef Guy Marius Sagna yow yaa bokkul Pastef da ngay laajte Pastef laa bokkul bokkuma Pastef appelle-moi au téléphone nga xam ne Pastef laa bokkul bokkuma Pastef man juguma benn mouvement man bokkuma si benn mouvement pour ñëw adhéré Pastef man damaa bokk Pastef directement te bi may bokk Pastef xaw ma Guy Marius Sagna ñun bu ñu xeexal réew mi xamuñu Sonko xamuñu kenn nañu xamul lu ñu xam xeexal Sénégal Sonko moo ñu woon yoon c'est lui qui nous a formé qui nous a montré comment faire kon bu ñu amee kenn ku ñu remercier fii Ousmane Sonko la ndax bi mu méttee ñu lay jàpp ak tëj Ousmane Sonko nga dem laqatu ji ñun duñ xeexale mais nag honorable nag yow defuloo dara waaye nag waa TFM ñoo ma tooñ ñoom ñi la posé question ñoo ma tooñ waaye yow mi waroon répondre wuloo nag ndax dangaa daw réponse bi xam nga xaar beneen yoon